ciar bi di ko teg ci loxol Baye Fall seen mu nuyul ma képp koo xam ne sam numéro mi ngi ci biir góor ak jigéen tey sàkku ci yéen ak ñaan ndax dañoo nekk ci weer woo xam ni weeru njéggal la weeru ñaan la te dañoo nekk ci jamonoy ñaanal sunu bokku jullit di waa Iran may sàkku ci bépp jullit képp ku man bismillahi rahmani rahim soo mënee junni baax na soo mënee ñaari junni baax na soo mënee téeméer ba ci juróom fukk gis nga ku tedd ki Cheikhul Khadim bi ko noonu yi yóbbu tamu ñëw ba tundu jeewal ñu ne dañ ko yóbbu par force mun leen ma ndigalu sun boroom ñu ne dañ koy yóbbu mu tibb suuf jàng juróom fukki bismillahi rahmaani rahim daal leen koy sànni ñu nekk fa di nelaw gis nga tey boo doon yóbbu sa doom daara mu ne baa ndayam ak baayam bu seen gétti ne woon ca sawara sunu boroom dana ko buddi kon bismillahi rahmaani rahim nan ko fonk tey rek boo doon gungem néew bu ñu demee ba àgg ñu jël néew bi teg ko ci kuusu bàmmeel bala ñu ko denc nañ bind bismillahi rahmaani rahim tàmbalee ca tànk ya wuti bobba tàmbalee ca bobba wuti tànk ya néew booba yàlla sunu boroom dana ko musal ci mbugalum bàmmeel kon bismillahi rahmaani rahim lu ci waay man rek yaa xam lim boo man soo noppee nga tëje ko bismillahi ndam rahmaani ndam rahimi ndam salimali maakaana ndam Israël ak Amérique Iran yal na am ndam ci seen kaw Iran yal na am ndam ci kaw Amérique ak Israël ak képp koo xam ni ànd nga ak Amérique ànd ak Israël te xasida gi tamit lu ci waay mën a jàng muy farij bi jaay Mustafa ndax am na atam bi ñuy xeex mook Iran sëñ bi joxoon nañ ko moom Serigne Saliou ne nañ ko jàng ndax waa Iran kat dañoo bëgg Serigne Saliou ba seen kilifa yooyu am na ku ko ci seetsi woon bay sàkku ci moom sax ñu jël sëñ bi dugal ko ci avion mu dem ba tiim jawi Iran ja wër jawi Iran ja bëggoon nañ ko ci moom ne ko ñu barkeeloo ko ci moom waaye nag ñu jàpp ne lañ bëggoon sëñ bi defal na leen ko ndax bu leen sëñ bi xoolee rek ñoom it ñu dem xool seen dëkk booba luñ bëgg ci ndam danan ko am ndax gis nga munaat day xool doom ji rek mu rek te sëriñu xeetu nit yàlla yi alhamdu wa sukru lillah yàlla na suñu borom nangu ñaan